kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazz bu Sixar TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazz bu Sixar TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi